bokk ci l'armée bu Sénégal ñoo xamante ne ba léegi kenn tegu leen i gët ñuy wax diggante Diamniadio yi ni mel ay tànku nit yoo xamante ne ñoo ngi ko fay for tey loolu yëpp ça rime à quoi et par rapport à la disparition de ces kii il a fallu que ñu porter presse procureur doo ko génn def communiqué. mu ne su ma juumul daal xëy na lu ma xamul woon mais su ma juumul man maa ngi soog a dégg li ni mel Sénégal c'est-à-dire ay takk der ñu ne. renseignement waaw réer li ci gën a inquiétant avant man du question peut-être réer bi disparition bi nañu wax parce que boo dee réer sax gars yi dañ foog ne dañu doxi woon seen soxla ba réer mais c'est-à-dire ñoom ñaar ñëpp dañu bokk ci ay corps yooyu kenn déggu leen wax man c'est foofu mooy sama inquiétude parce que tey jii nga nekk ci kër li ni men am vendredi samedi dimanche ba lundi il a fallu que mardi sax il a fallu que presse bi jot ci wax pas gendarmerie wax pas forces armées wax procureur pas la direction nationale du renseignement wax mais procureur génn di wax mais je dis que fi ñu doon nattee insécurité bi ngay wax nii romb na ko parce que en ce moment nii mënaguñu wax ndax dañoo réer mënaguñu wax ndax dañoo lapp mënaguñu wax ndax dañ leen kidnappé mënaguñu wax ndax dañoo dee mais lenn daal xam naa ko mooy liy Sénégal investir ci wàllu surveillance du mën a sécurité surveillance des citoyens gis nga foofu ñu ne foofu nañu réer ñeenti caméra yi nga xam ne centre de surveillance bu Sénégal 24 heures sur 24 parce que foofu nañ ko wax tamit parce que c'est la zone névralgique fii ci Dakar fa la direction générale au renseignement national nekk fa la l'ambassade de France foofu la dëkk foofu le gouverneur de la BCEAO dëkk. prison Cap Manuel fa la ne. prison bi sax xam naa ko moom boo xasee ba dugg prison ñoom tegatuñ la nit ak yeneen i services yi nga xam ne daanaka peut-être le sénégalais commun nii le sénégalais lambda mënu ko gis mënu ko xam waaw ñu ne ñaari soldaaru Sénégal ñoo fa réer buñ jógee ci loolu ñëw ci li ngay wax insécurité bi ñuy dégg ay attaques par-ci dégg ay tànk yu ñu gis fii ak fële